ngeen gis ko léegi nan ngeen def li nga xam ne ni moom mooy corps bi. voilà léegi ñoom xam dañ ko suul. ñu ñaan ñu wax ba sonn ñu ne dañ ko suul mais yow. Mouhamed. kon ngay gisee nit. gendarmerie di ko recherche. ñu rancé ko mandat d'arrêt international xaw ma national. waaw. kooku nga ñëw ko gis ko découvrir ko léegi mais kooku li nga war a def mooy maanaam jébbal ko yoon. ah loolu de mooy normal. même bu dul dara sax sapeur pompier bu dee sapeur moo ko jël si. parce que ñu nee nañ sapeur moo ko jël si. léegi sapeur ba mu koy jël si moom indiwul balancard indiwul perméable indiwul loo xamante ne maanaam mën nañ ko kiiwee sëñ bi. sëñ bi balancard bi nga jëlee foofu yóbbu ko foofu noonu. buntu la buntu. toolee lañ ko jëlee. mbalaan bi nga sàngee. mbalaanu wasifa bi ñu doon wasifa foofu ak beneen mbalaan bi nga xam ne moom la mayoon Ahmed Sarr. moom indi foofu. parce que man am na leen lu ma déglu fii ñi déglu ndoo ko. Tahir lu xool ba xam Serigne Issa dinañ ko génne maanaam dañ ko suul xool ndax dinañ ko sulli feew ci toolam am déet ngir mën a xam. ñu déglu ko. ñu def constat parce que après police scientifique dafa am beneen liggéey bu mu war a liggéey suite ñun yàgg nañoo gis ay mort accidentelle xale bu jigéen bi ñu reyoon rue 10 ki ñu reyoon rue 10 police scientifique après dafa retourner sur les lieux dem def ay investigation démb ñun dégg ñu fi police scientifique gendarmerie ñaari corps yi rek lañ fi dégg gendarmerie ak sapeur rek lañ fi dégg où est la police scientifique fu ñu ne nañ ñëw sur les lieux ñu xool def ay investigation xool bu jëlee ñu dem suli léemu ñu dem suli ko loolu dëgg ñun nañ na leer rek ñun suñ problème nekku ci deen ak deewul amul problème sëriñ nit la dafa war a faatu. waaw léegi man li may laaj mooy tey yéen bi ngeen accès ñu wax leen ne leen dañ koo jël suul kan moo joxe ndigal pour ñu suul ko foofu. procureur lañ wax. est-ce que yow gis nga ne dañ ko suul. dañ ko suul ba suuli ko. déet dafa ndànk mais yow est-ce que teg nga ci bët ne yow dañ ko suul. teg naa ci bët ne dañ ko suul. ah kon dañ ko jëlee foofu rek suul ko mais léegi dañoo gis ne observateur dafa am lu mu bind. ma liiral la ko. observateur dafa bind ne lu tax sànq may dal observateur am na kenn sama benn xarit buy liggéey TFM gis naa mu bind ma message léegi di naan non Mohamed yow daal da ngay déconné yéenay déconné da doon waxatu dëgg nga naan ma da ngay déconné bu ma paree bu ma la wooyee di nga xam ne lépp dëgg la. donc observateur dafa bind ne tey mi ngi bind ne un corps sans vie a été retrouvé ce mercredi dans un puits au village de Ngendof à Bambilor. Il s'agit de celui de Serigne Issa Touré, porté disparu le 3 juin dernier et traqué par la police pour les accusations de détournement de mineurs, actes de contre nature et voire contre ses disciples. L'identité du marabout recherché aurait été confirmée, indique l'observateur qui donne l'information dans son édition. La découverte macabre aurait été faite par les disciples de Serigne Issa Touré, qui n'ont pas arrêté de le chercher depuis sa disparition le 3 juin. Le corps était en état de décomposition avancée, signale l'observateur. Oui, révèle que fidèle du marabout avait décidé de l'inhumer en toute discrétion, mais se sont heurtés au refus de l'imam qu'il avait sollicité pour prononcer l'office religieux. Mais nee nañ ñoom nee nañ attends ñoom nee nañ sëriñ bi bañ ko jëlee foofu dafa commencé décomposition waa observateur loolu dëgg la. léegi observateur ban heure lañ bind lool. ah liiruma ko de gisuma heure bi. journal suba si waaw journal suba si lañ ci bind. fan lañ jëlee information boobu ñoom.
te sëñ bi daanaka 3 heures du matin lañ ko denc foofu ñoom fu jëlee information bi ci heure boobu. waa mais ñoom waa ñoom mais waa mais ñoom li ñu wax mooy. na boobu ñu bëri kenn yëgu ko. non mais man am naa ku ma woo ma am na ku ma woo mais bi may woo def naa ma xool gis naa mën naa xool heure bi ma njëkk bind message 4h48. waaw léegi 4h48 à la une bi moom lu mu bon moom 6h de pare. mais ñoom fu ñu waaw man de 4h48 la nit envoyé ma message na ma sang bi ñu ngi lay ziar na nga def yaa ngi ci jàmm ma ne ko après moom ne ma benn kii information laal bëgg jóg bind wax ma ne ndax loolu dëgg la confirmé na nga ko confirmé ba pare après bi may yeewoo nag laa gis lii lépp après nit ñi di wax mais man bëgguma woon ko wax wala. léegi baa ñu may leen loolu garaawul léegi bi soog mooy. sëñ bi koor bi jël nañ ko fii instant yi. yóbbu mais déedéet li ñu bëgg avant boobu li ma bëgg wax mooy dañ ne koor bi. dafa dañ ko découvrir mooy dafa mel ni lu demoon ba nëb tey ndax dëgg la ne koor bi dafa demoon ba nëb. amul li ñuy wax amul koor bi bi nga suulee fi ñu jëlee koor bi ak fi nga yóbbu fi nga suul gàtt mën na maanaam 2 kilomètres diggante puits bi ak tool sa isa tool bi nga xam ne moo nekk foofu gàtt mën na 2 kilomètres beneen bi mooy sëñ bi ñu ko doon suul. ñi nga doon suul solu ñu gaa takk ñu masque. noo ko xamee yow noo ko xamee. noo xamee ne takkuñu gaa ah. ñoom ñoo ma ko wax. ñi ko suul ñoo la ko wax. ñi ko suul ñoo ma ko wax ki mel ni Oustaz Dembaaw. waaw moo ko jullee. waaw moom nee na bañ koy jullee. takkuñu gaa solu masque. yeneen booy tamit ñi nga xamante ne ñoo duggoon ci suuf. di ko yëgati di ko ron tàkku ñu gaa solo ñu masque. ah kon observateur waxul dëgg. waxuñu dëgg de ñoom Ahmed Aïdara waxuñu dëgg ñoom ñaar ñooy. ok léegi man li ma bëgg a xam mooy ginnaaw bi nga xam ne nii tey suul ngeen ko ñëpp. ah dañ koy suuluwaat tey. waa xaaral parce que dégg nañ fi am kenn ku am lu mu wax nañ ko déglu fii ba laa ñëw foofu. mu mel ni biig bi ñu defee suñu conférence de presse ba pare suñ point de presse ci guddi gi rek la ñu commencé yëg information bi ne sëriñ bi gis nañu ko ci benn teen bi ñu waxee loolu it ñu dal di jóg waaye bi ñu jógee kenn ko ne xam ne teen bii nii nit mënu fi dugal boppam mukk ndax lii lu mu bon mën na 6 mètres lii lu mu bon mën na 6 mètres bi sappoor ñëwee dañoo ñëw gaare fa la jël seen échelle bi ñu ñëwee gendarme ak yëpp ñoom ñi ngi fii échelle la ñu samp yéeg ci kaw lonk seen buum sëriñ bi ñu ko lonkee yëkkati ko bi ñu ko yëkkatee mënuñ koo génnee fee ñu dajji fii déglu lu leer de ñu dajji fii génnee ko fi tëral ko fii gis nga fii la ñu dajji génnee fi sëriñ bi fii li fi newoon mooy benn tuyau bu ndaw boo xam ne loxo moo ci xaj pour pompe boo xam ne day pompe ndox mu dem ci tool yi moom moo fi newoon lii bu ñu ne dañ ko toj ñu sàppar ñoo ko toj. waaw dafa am loo xam ne nii dama bëgg ngeen déglu ko ñun ñëpp parce que léegi laa ko jot ma bëgg ñu déglu ndoo ko ci waa observateur loo xam ne nii wax nañ ko mais dafa am koo xam ne nii imam bi la xam nga ndax mën naa wane vidéo bi bon waaw mi ngi nii ñi déglu ko li mu wax. bu fekkee ne déglu leen rek ngeen wax ma après. li ne xale bi ko feeñal fee ci Saladoo ba da koo fekk muy xeeñ tey nga gis tey est-ce que xeeñ na wala xeeñ. non man dara xeeñu ma wax dëgg yàlla. te gis nga ko nii bi nga ko sullee gis nga ko nii. bokk naa ci ñu ko sullee la mais dara xeeñu wax dëgg yàlla. jërëjëf waaw dara xeeñu. jërëjëf. nit ñi nag dañuy am ay bakkan moo tax xëy na. bakkan kay ñëpp ko am dama xam ne ku mën a xale bu mën a romb. ba am luy xeeñ ba tax nga déclaré ne am na lu ne fii yow bi nga xam ne yaa bokk ci ñu ko sulli tiim ko te dara xeeñu la. waala ku lin daal bokk naa ci ñu ko sulli ak ñun ñu fa nekkoon mais gisuma ko wax ni am na lu may xeeñ wax dëgg yàlla. jërëjëf. waaw kii moo nee na moom bokk na ci ñi nga xam ne nii bokk na ñi ko sulli. waxtaan ba trouver solution. te biñ ko sullee moom bokk na ci ñu ko sulli
te biñ ko sullee mooy kii ngeen di gis nii nee na bokk na ci ñu ko sulli mais biñ ko sullee amul dara lu xeeñ kon observateur waxu leen dëgg et ñi dégluwaat kii. jullee kilifa dafa am ay charte man dama jàng charia du ma jaahil xam naa bu baax li may def xam naa bu baax fi ma jëm xam naa bu baax it ki ma ko séqal Serigne Issa nekkul une personne ordinaire boo xam ne dañu koy pamti pamtee ñu ne Demba Aw moo ko jullee ak ñetti nit ñu sànni ko ci àll bi fii nit booy wax am xel bay wax xamal ni ki lay déglu xel bu tol noonu la yor di la déglu dafa am loo xam ne mooy la logique ñoom nañ ñu wax ci yan base lañ sukkandiku ba ne kut ko kut ndigal wàcc na dañ ko war a denc dañ koy denc. d'accord ki nga fekkee bin koy denc ci ban état la toll. nit laa fa fekk. ci ban façon parce que li ñu ki information li ne nit moo romb gis am luy xeeñ ma jàpp ni luy xeeñ yàqu na est-ce que noonu la demee. très bien ñun nous qui étions présents devant les lieux ñun ñu nekkoon ci foofu bi muy xew ñoom biñ ko indee man soluma gant takkuma masque te lu nekk en état de putréfaction parce que dafa am fermentation ak putréfaction fermentation mooy loo xam ni gis nañu ne couleur bi mu baaxoo soppeeku na putréfaction mooy que ni dem na ba commencé yàqu donc der bi mu ngi dem Serigne Issa n'est pas et ne sera pas en état de putré. waaw yéen a ngi dégg donc nag kon li ma bëggoon a leeral rek pour ki nga xam ne ni moom a envoyé message sama copain la TFM la liggéey donc pour ñu xam ne nii kon TFM la mu wax du dëgg donc nekkul loo xam ne ni dafa nëboon donc du dëgg donc sëriñ bi biñ koy jëlee nëbut nekkul loo xam ne dafa nëb wala nit ñi di wax dafa defoon décomposition ñi déglu la loo bëgg a wax loo bëggoon wax léegi biñ ko suulee dañ ko mujjee joxe dañ ko mujjee sulli. dañ ko mujjee sulli bañ a sulli. léegi kan moo leen jox ndigal ngeen sulli ko. procureur général moo jox ndigal ñu sulli ko parce que li ma jaaxal mooy ñoom dafa mel dañoo waxul procureur bi dëgg maanaam li ñuy wax procureur ba tax ñu suul ko ak li ñuy wax procureur ba tax ñu sulli ko man affaire dafa ma jaaxal lool. yow buñ déggee nga naan parce que yow sa vidéo bi buñ ko seetaanee dafa am ay baat yoo wax. ma ne la man li ma ci xam mooy li fi nekk nii laa la wax démb lañ fi organiser point de presse ñu xëy ñu ne sëñ bi gis nañ ko loolu dafa lus trop nañu wax lan moo xew ñoom ñi organiser nañu wax lu xew. ñi organiser affaire yi nañu wax lu xew ñii ñoo ñan nga bëgg a wax. organiser affaire yi mooy ñi nga xamante ne mooy procureur gendarmerie police ak ñi ne sapeur yi nga xam ne ñoo organiser affaire bi ba suul ko nañu wax lu xew. mais est-ce que police moo suul wala gendarmerie moo suul wala. dégg naa gendarmerie mu ngi woon foofu. sapeur yi ñoo foofu procureur moo la jox ndigal ne nañ ko suul foofu. mais yow dégg naa nga ci am wala dafa am lu la ci leer. dégg naa laa ci am te li ma wax noonu mooy lu leer naa ñi fa nekkoon ñoo ma ko wax. ok léegi waaw ok ñi déglu. wax li xew te barki alxuraan gam dee feeñ parce que ñoom yow imagine fii kan moo fi war a mën a jege di naan da ngay ñëw di ko sul yooyu noonu fii ak fii ñaata kilomètre la ki jëlee fii nii kan mënu ko yóbbu fële ñu ne benn xale bu ndaw moo ko gisee te fii kenn toju ko woon ñoom ñoo ko toj ñoom ñoo ko génnee ñoom ñi ko toj mooy ñenn ñi nga xam ne ci kër gi lañ ne waa Sapo ñu ne waa Sapo ñenn ñi nga xam ne nii ci kër gi lañ nekk kër gi xanaa ay mbokkam nekkuñ fa. sëñ bi daanaka kër gi ay mbokkam ñu ngi fa mais mbokkam bi fa nekk noonu maanaam ay mbokk yu sori ngay gis muy jarbaatam bi nga xamante ne mooy aada saa yi nii toole mooy benn jarbaatam bi nga xamante ne aada moo fa nekk mais ñi ko doon suul maanaam ñi ko fekke woon suul bi ñooñu daanaka ay mbokkam lañ mais ñoom mënuñu si woon dara parce que nee nañ procureur mooy ko sant te gendarmerie dafa exiger pour ñu suul ko. ok kon ñoom ngeen baal ma woon appel la woon xam naa gisul woon ne damay def live mu woo ma ay vidéo donc tey bi nga xam ne ni tey ñooñ ñi nekkoon ci kër ga ñoom ñoo ko gis ñu woo leen ñoom ñu jël ko pour dem suuli ko. waaw.
yow est-ce que xam nga ci ñenn ñoo xam ne ci kër yi lañ nekkoon bokkoon nañ ci ñu ko suul. waaw xam naa kay. ñooñu est-ce que wax nga ak ñoom laaj nga leen lu tax ñu suul leen ñu suul ko. laaj naa leen kay ci guddi gi laa leen laaj ne leen yéen ñi maanaam am na koo xam ne maa ngi doon tooñ. ma ne leen yéen man su ma fekkoon foofu noonu maanaam ay yeneen suul la ñuy gis mais kenn du ko suul parce que dafay jël sama bakkan bii ma ne leen yéen si Issa man ak yéen même pas un mois ñoo ànd man Ahmed Sarr ak Ahmed Thiam ñoo ànd ba kel dañu àndee ci ba ci tool yi noonu mu ne ma Thierno ma ne wala béykat mu ne ma su ma dee fii lañ may suul. ko wax loolu. sëñ Issa. mu ne ma su ma dee mu ne ma fii lañ may suul wax ma ay baat wax ma ay yeneen wax ma ne ko loolu deful même pas un mois bii nii ñu def ma ne leen yéen kon yéen da ngeen woor sëñ bi après ñu ne ma non dañoo xam nga rek gendarmerie ñoo leen teg pression te ñoom ku toogut maanaam da nga bëgg a suul fale moo tax mënuñu si dara. waaw mais attends ñoom gendarmerie ban intérêt la am pour wax